yàlla damaa bëgg nga may ma tey ma añal waa addina bi ñëpp benn bis rek moo xam ne ñëpp laay añal sa mbindeef yëpp yàlla ni ko d'accord amul problème ni ko préparer say lekk ñu toog weer woo xam ne dañuy préparer lekk yoo xam ne mën nañu ko conserver du yàqu ñuy récolter di bay di teg di stocker parce que addina bi lépp lu fi nekk rek dafa la war a jox nga lekk bu suur xar yeeg bëy yeeg xaj yeeg ñëpp ñu préparer ba pare ñu ñëw ñu nañ seet bayal bu yaatu ñu dem boori géej ñu teg lépp benn jën génnee ci biir géej gi ñëw attaqué lañ fa tegoon lépp lekk ko lépp ba mu jeex tàkk attaqué nit ñi tasaaroo Souleymane dem toog ni yàlla ni ko samay jaam yi ma bind man yàlla maa leen mën a dundal sa alal ak sa nguur li muy rëy mënoo dundal sama jaam yi te nag bis bu nekk ñii ak junniy milliards yi moromam ak miraam yu mel ni moom maa ngi leen di dundal man yàlla chaque jour te yow 1 mois nga préparé ñam te mënoo leen a dundal. te kenn rek ci génn. ñëw dévorer lépp suul attaqué nit ñi tasaaroo donc pour wan ko ni ko man yàlla maay buur bi nga xam ne. mais richesse. mais professeur foofu dafa ñuy yóbbu ci nit ak pouvoir. waay fu jamono jaxasoo léegi nga xamante ne bataille de pouvoir foo dem ci àddina gi gis ko nit ku ñuul du nit ku ñuul sax nit dafa bëgg nguur. waaw te nguur ci boppam suñu borom moo koy joxe moo koy xañ ku ne te nit dafa bëgg nguur ba amu ci te nguur day soppi loo ñu ci mun a xam nga lan moo sonal àddina les personnes faibles nit ku doy di ñooy indi fitna àddina nit ku faible mooy indi fitna àdduna nit ku pauvre ku pauvre intellectuellement et spirituellement mooy indi xëccoog ngar-ngar ci àddina mais nit ku mat nit ku regg spirituellement intellectuellement du xëccoo dara du ko jaral dara ay détails yu àddina ak ay nguur ak du ko jaral muy def ay sacrifice yu catastrophique pour intérêt boobu parce que nit ku waye di mooy doyloo àddina nit ku waye di mooy xëccoo nguur mais nit ku regg du xëccoo nguur parce que pour combien de temps plusieurs raisons bu njëkk bi xam naa ni àddina bi yàlla bii li fi yàlla namm rek la fiy def. allahu akbar loolu lay njëkk a gëm. ñaareel bi man mii bu fekkee ne dama fay war a doon buur yàlla dana ko def même su ma doon def di def pexe pour du ma ko nekk di nga ko nekk par force. bu yàlla amee programme boobu ci yow. waaye bu ko yàlla nammul ci yow boo duggoon ci asamaan si dugg ci biir géej gi doo ko nekk. maanaam nit ki mat d'abord loolu lay njëkk a xam gëm ko ak certitude du nekk lu moo yu muy wax. dafay nekk lu mu gëm di ko dund. muy ñaareel bi ñetteel bi mooy que moom ci boppam xam ne ne àddina bi ñetti fan nga fiy def dee jóge fi. waaw dama bëgg a ñëw. ok dama ci am ay question yu sew yoon ci bëgg a laaj. waaye tàmbale ca Adama ak Awa moom doon wax man maa nga foofu ba léegi de. waaw turandoo Awa mii ni dañoo waxoon ne dañoo dispersé woon dañoo tàggali ko woon. fan où et comment la ñu gisante waate mais aussi Iblis mi nga doon tudd noonu. xam nga weer wi bi tey dañuy Iblis dañ koy tënk. Iblis mooy kan ndax malaaka la. ak aussi relation ak doomu aadama moom Iblis. très bien yooyu laa bëggoon nga ñëw. Iblis xeet bi mu bokk. moom c'est le dernier des Mohicans. maanaam race boobu existé tout. jinne la à moitié. moitié am safara la. ndax baayam bu la neexee nga ni baayam. safara la. mais yaayam jinne la. dafa am ñaari xeetu jinne yu nekkoon ci kaw suuf si avant ñuy créer Adama dafa am ñaari xeetu jinne yu doon dund ci planète Terre fii ci suuf si benn xeetu jinne bi moom la ñuy wax jinn benn xeetu jinne bi ñu leen di wax jaan nekkuñu ay jaan quoi maanaam noonu la ñu tudd jaan bii tudd jinn mais ñoom ñëpp ay jinne lañ xeetu jinne bi ñuy wax jaan ñoo rey jinne yi ba ñu jeex parce que jinne yi ñoom dañoo beewoon jaan yi moom laa la wax ne ñoo construire les pyramides yi ngay gis ci kaw planète suuf si. pyramides yi nekk Égypte. jaan yooyu ñoo ko defar. ay nit defaruñu ko. non c'est pas vrai. loolu tout le monde le sait képp ku xam na ko. ku xam tuuti rek xam nga ni c'est pas possible. déjà benn université de Dresde bi nekk Allemagne ñoom nee nañ pyramides yi am na au moins plus de 22 000 ans. te 22 000 ans c'est bien avant Adama. waxutuma nag complexité bi nekk ci pyramide yi pour nga mën a xam ni c'est impossible. muy nekk ni ñoo xam dañoo ay briques ay marteau ay brin di ko defar. ça c'est n'importe quoi. pour man manque de respect sax ngay wax nit ñi naan leen anciens égyptiens yi ñoo defar pyramide yi.
pour bëgg a gonfler Afrique pour bëgg a gonfler africains yi bu mu tax ñuy raconter ay mensonges suñu bopp. bu ñu fen suñu bopp quoi. dañ koy sagoo. waaw da ngay gis ñoo xam ne non da ngay gis ñoo xam ne affaire ay panafricains lañ. j'aime bien les panafricains parce que man bëgg naa ko fonk Afrique ku ko bëgg. mais bu ñu jël ay fen pour duufale ko suñu bopp de grâce. bu ñu jël ay mensonges pour joxe ko suñu bopp valeur. africain moo ëpp valeur ci àdduna bi pour man. forcé wu ma ko kenn. ñoo ëpp pour man ñoo gën a nite ci ñi yàlla bind ñoo gën a nekk nit yi yàlla gën a bëgg pour man africain. loolu beneen affaire la. bu ñu dinañ si ñëw ci benn bis ci débat. mais bu ñu jël ay mensonges bëgg koo joxe suñu bopp kon samay wax ne ñun amuñu valeur quoi. moo tax ñuy langaamu ci ay pyramides rek ñoo defar lii ñoo defar lii yooyu amul sens. soxlawul ñuy defar dara defar technologie firiwul ngeen civilisé. firiwul ngeen nite. da ngeen ko soxla sonn ci loolu yàlla war leen ko tout simplement. ñun africains sonnuñu ci loolu parce qu'on n'avait pas besoin de ça. il fut un moment en Afrique ñun soxlawuñu loolu. parce que ñun dañu am jant am ay àll bu naat. am muy taw guddeeg bëccëg fruits yi ci àll bi mën nga cee dund rabu àll yi mën nga cee dund. du ñu feebar nekk en bonne santé nous n'avons pas besoin de faire des recherches pour trouver quelque chose. am ndox ci kaw am ndox ci suuf am ndox ci kaw am ndox ci suuf. am ndox ci kaw am ndox ci suuf muy taw ndox di ruisseler. lépp mais Europe dañoo dëkkoon ci ay glace am di ay famine. il y a un siècle il y a quelques siècles France xiif moo leen doon rey. donc ñu dëkk ci ils étaient besoin il y avait forcément dinañ jéem a xalaat ay solutions pour génn ci situation bi. boo ko defee sonn ci yàlla wan leen buntu loolu rek la. mais firiwul gën a intelligent la wala gën a leneen. donc pyramides yi nga ne jaan yi ñoo ko defar. jaan yooyu ñoo construire les pyramides. tey jii gis nañ ne d'abord pyramides yi construction bi ay blocs de pierre yoo xamante ni si. des tonnes entre 5 tonnes la. ba 2000 tonnes. benn bloc buy peser 2000 tonnes. jusqu'à présent amuñu grille yu ko mën a yëkkati. ak technologie bi ñu am tey. mënuñu defar pyramide ba léegi. pyramide yooyu ba léegi tey ak technologie bi ñu am mënuñu ko defar. tenté wu dañ defar benn pyramide bu ndaw mais eggul te dafa mujj daanu. ay granit benn xeer la boo xamante ni si laser nga koy daggee. moo gën a dëgër le métal. ñoom dañ ko trancé ba nga xam ne boo sësalee ñaari granit lañ set mënu fa jaar ñoom lan lañ ko daggee. brin lañ daggee lool. waaw ci yooyu la jamono. ñu jëlee ko à 900 kilomètres. pour indi ko pour defar ci pyramide yi. muy benn ñaare bi unité de mesure yi ñu utiliser sur la pyramide ay pi la ak nombre d'or. mënu waxuma pi ak nombre d'or mais le mètre bi ñu ko xamee léegi ñun ça fait 500 ans ci la ñu xam mètre. avant le mètre y avait les coudées. la coudée. la coudée royale mooy 5,6 je ne sais pas. donc boobu mooy 50,6 4 wala virgule 4. moom mooy kii quoi xasab. mooy lii loxo. loolu lañ doon mesurer. il y a 500 ans ci lañ xam mètre indi le mètre. pi ak nombre d'or bi ñu ko xamee bërki démboo njaay la. alors que pyramide yi unité de mesure yooyu la ñu utiliser pour defar ko pi ak le nombre d'or. ak proximité bi mu am ak la constellation d'Orion. parce que boo demee sur le plateau de Gizeh les 3 pyramides ya fa nekk dañuy aligné wu avec la constellation d'Orion mu représenter la ceinture d'Orion. moo représenté 3 pyramides yooyu avec toutes les étoiles yi nga xam ne fay nekk respecter distance yi nga xam ne mesurer et tout beneen bis toppaat pyramides yi ci boppam y a plus de 600 pyramides sur la planète Terre yëpp dañ nekk ci benn équateur nii dañoo wër nii globe bi def benn alignement ci les pyramides yëpp nekk nii benn équateur. mais équateur boobu dafa parallèle dafa incliné wu à 30 degrés par rapport ak suñu équateur ñun mais boo jëlee suñu équateur le centre c'est le pôle nord mais équateur boobu boo ko jëlee le centre c'est le centre d'oscillation du pôle magnétique. ce qui veut dire que ni ñooñu ñi defar pyramide yi xam nañu suuf si am na champ magnétique. te xam nañu suuf si sphère la te ñun bi ñu xamee ni suuf si sphère la ak léegi ça fait 500 ans comment est-ce possible. donc il faut arrêter quand même. yooyu am ak beaucoup te loolu mooy li ci gën a ñàkk fayda am lu baree bare aujourd'hui léegi nag def nañu ay sonde sismique yoo xam découvrir nañ ni am na plus de 2 kilomètres de profondeur ci suuf pyramide yi. ay type yu taxaw yu bronze am ay. comme ay conducteurs d'électricité. gis nañ ni nekk te pyramide bi benn genre chapeau rek la woon. donc c'est pratiquement impossible. jinne yooyu. ñoo defar pyramide yi fi nekkoon. muy jaan yooyu ñoo développé woon rivière yu bare yi ngay gis source bi c'est pas naturel c'est artificiel ñoom ñoo ko bël noonu kuulee ndox mi bay suuf si. mais ñu beew bàyyi jaamu yàlla. jinne yi di leen waar ñoom ñu rey jinne yi ba ñu jeex. yàlla yebal ay malaak neen dem leen ngeen rey jaan yi ba ñu jeex. malaaka yi ñëw rey jaan yi ba ñu jeex. mu des benn jaan bu jigéen bu tudd Liisa. mu bokkati ci benn malaaka bi malaaka yi demee ba fi ñuy taxaw wàcc gis ko mu wàcc te foofu kenn du fa rey. xamuñu nu ñuy def. ñu laaj yàlla mu leen bàyyi leen ko fa ñu bàyyi ko fa. muy benn jaan bu jigéen bu tudd Liisa. muy génnee awraam
ci malaaka yi te malaaka du gis awra benn malaaka jël benn gëlu safara sànni ko mu dugg ko rek mu ëmb am doom ju juddu nekk iblis jaan bi dee maanaam jinne bi dee yaay ji dee liisa dee ñu tuddee ko ibnu liisa doomu liisa iblisu léegi nag bi mu nekkee ci malaaka yi ànd ak ñoom di dem malaaka yi di ko jàngal ba mu xam jaamu yàlla di jaamu yàlla ba nekk seen chef nag ñu soog ko tuddi iblisu ñu tuddee ko assasil astaghfirullah ñu tuddee ko assasil mooy grade la mi ngi mel ni ñu ne commandant wala général assasil biñ ko dégradé rek ñu delloowaat ko ca yaayam ni ibnu liisa wala boog ki ñu en tout cas même bu fekkee dafay firi en même temps ki ñu génne ki ñu dàq ki ñu beddi bi ñu ko gradé dafa bokkoon ci malaaka yi moo nekkoon chef malaaka yi nekk premier asamaan mais du chef malaaka yëpp du si yëpp dañu ngi dégg ñu naan iblis moo nekkoon chef malaaka yëpp d'accord mais malaaka yi nekk premier asamaan ñooñu la yilifoon de am na malaaka yoo xam ne xamu leen sax ñooñu xamuñu sax ku iblis li jëntuwuñ ko donc ñooñu la yilifoon bi aadama yi après ci soo ko defaree aadama bi ñu defaree aadama nag moom jinne la moo nit a yam ñun ñoo xam désobéissance ñun ñoo xam rëy ñoo xam gis suñu bopp nit ak jinne ñoo niroo ay jikko ñun lay dal ay weddeek ay lànk ak ay bañ ak yàlla ni la jaaral fi nga ne ko fee laay jaar nit ak jinne lay dal mais malaaka xamul loolu malaaka xamul désobéir malaaka xamul bàkkaar malaaka xamul plaisir malaaka xamul yooyu moom li mu xam rek mooy jaamu yàlla 24 heures sur 24 sans arrêt pendant des milliards d'années ñoom dañuy sàbbal yàlla guddeeg bëccëg te duñu taxaw duñu arrêté duñu toqi amuñu jabar amuñu doom amuñu kër soxlu xàmmewuñu 1000 degré ak moyen 1000 degré amu ci ñoom différence mais nit nag moom moo xam bañ moo xam weddi moo xam rëy moo xam orgueil moo jinne iblis jinne la comme jinne la nag jikko yooyu mi ngi ci moom moo tax bi yàlla ne nañ sujjóotal aadama moom mu rëy fastajadu illa iblis illa iblis parce malaaka yëpp que sujjóot ma ne malaaka yëpp sujjóot ba mu des moom parce que tout simplement dafa gis ni c'est injuste pour moom muy sujjóotal waa joo xam ni démb la fi ñëw ñu bind ko ci ban bi ci kanam moom mu gis ko muy ku yeex ku tàyyeel koo xam ne day nelaw day dunde ñam munta naaw munul dugg fenn ak moom ni mu toll gratam ak tróonam bu kaay bi mu toog ñu ne ko wàcceel nga prosterner ci kanamu kii mu ne déedéet moo tax bi ko yàlla ne maamaanaaka ala tasjuda is amartuka lan moo dox sa diggante nga sujjóot yow iblis bi ma la waaye dañu ko xalaat naa xayrun minhu ndax man xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin maa ko gën quoi maa ko supérieur man mënu ma sujjóot ci kanamu kii man maa ngi ma bind ci safara ak puissance bi ma am kii ñu bind ko ci ban bu nëb bi may ñëw di prosterné wu ci kawam je peux pas yàlla ni ko abo da nga may désobéir mu ni ko mënuma ko yàlla ni ko génn ñu dégradé wàccee nañ la génnal faa bit faa ruj dégradé nañ la génnal donc mu boole ñaar yooyu mu ne comme rancunier la nag mu ne yàlla nag yow yaa ma sànq yaa ma beewloo waaye dinaa leen dérouter ñoom ñëpp di nga fekk ñu bari ci ñoom duñ la sant donc diggante nit ak iblis doomu aadama foofu la jaar ak moom foofu la ñu toppee ñun est-ce que damay dégg ñu naan ma aay wa allama adama al asmaa kulla maanaam foofu lu suñu borom jàngal adama nit it kañ la jot ci langage waaw ndax la ko suñu borom jàngal lañ wax foofu da cee bokk maanaam làkk yi ñu yor ñun di ko wax olof ak séeréer ak yii yëpp xëy na am na lu ko fi jiitu woon waaye lu suñu borom jàngal adama foofu ba noppi bépp connaissance bu nit di xam rek boobu la ko dugal dëxañ ci ruuxu aadama ci la nit amee xam-xam bi tax mu mën a créer oto ak avion bombe ak rajo ak télévision ñaw mbubb ñaw tubay tabax kër xam-xam yi nit am yëpp boobu la ko dëxañ ci moom xam-xam yëpp mi ngi ci yow mi ngi ci sa ruux connaissance yëpp xam-xamu technologie xam-xamu defar bombe defar oto yëpp mi ngi ci yow langue yëpp mi ngi ci yow parce que ñoo bokk fréquence chinois yeeg anglais yeeg moo tax nga mën a dégg beneen langue d'accord parce que même fréquence yi la même araf yi la ñuy utiliser RAUTP langue boo dem araf yooyu rek la ñuy utiliser même araf yi la seulement pour parfois ñu composer ñaari araf rek xoolee ko mu mel ni benn araf mais même araf yi la ñuy utiliser moo tax moo jox même fréquence yi moo tax ñu mën a déggante langue mais boo demoon ci yeneen mbindeef yoo xam ni langue yi ñuy wax bokkul ak fréquence yi ñu am ñun maanaam ñoom amuñu ay R ak L ak yeneen araf la ñu am yu bokkut ak yi nga xam seen langue doo ko dégg mukk boo fa doon def 70 000 ans doo ko mas a dégg parce que nekkul ci yow fréquence yooyu xamoo ko gis nga Zul Xarnayni bi mu demee ci Bayna Sadayni ñam fa fekk ñooña yàlla def ni ko presque dégguñu benn langage mais Zul Xarnayni yàlla defal na ko fatxu mën a xam li ñuy wax
ñooñu xaar ñooy wax yaazal xarani inna ya'juuja wa ma'juuja mufsiduuna fil ardi donc ñu wax ak moom ci beneen langage mais Alioune Habib ne ñooñu bu ñuy wax dañuy mel luy sab dañuy ci picc yi ngay gis ak rab yi dañuy wax mais fréquence yi ñuy utiliser bokkut ak yi nga xam moo tax yow doo dégg wax ji benn son ngay dégg benn mbee wala ciib mais ci moom c'est différent ay araf la yu bokkul xanaa boobu la moom Adi Touré doon wax waay ci kurkutug geeg yooyu kurkukut ja waaw boo ca bu la ci yàlla deful fatxu doo ca dégg araf waaye moom dañ mën leen a déggoon na ko loolu moom mais bien sûr moom la yàlla defaloon Souleymane bu la yàlla tijjilee paramètre boobu mën nga ko dégg waaye du ñëpp a fay egg moom déedéet yombul moom la yàlla defaloon Souleymane picc bu sab mu xam li mu wax gaynde fas lu ngexal rek xam na lan la wax lan la wax waaye fi mu ne kon picc yi romb bépp bu ci romb di sab wala muy kii am na lu muy wax ñun ñoo ko xam am na lu muy wax ñun ñoo ko xam waaw yenn picc yi sax boo leen séenee da ngay xam ne nawet jot na yonent yàlla Souleymane dafa toog buntu Jérusalem benn picc ñëw tag ci garab gi sab Souleymane reetaan nit ñi ndax xam ngeen li picc mi wax ñu ni ko déedéet mu ne picc mi daf ni jural leen dee tabaxal leen ràpp loolu la doon sab jural leen dee tabaxal leen ràpp mooy lu ngeen jur day dee lu ngeen tabax day ràpp ndax akubar daal di naaw dem beneen picc ñëw taxaw daal di sab Souleymane ndax dégg ngeen li picc mi wax ñu ni ko déedéet mu ne nee na jóg leen tuub seen bàkkaar yéen aji defkati bàkkaar yi nu ngeen mel noonu la seen diine mel dem beneen picc ñëw ni dee leen yërëm ndax ñu di leen yërëm dee leen yërëm ndax ñu di leen yërëm mais boobu yëpp ay leçon la yoo xam ni rab yi ñu ngi koy jàngal di ci waaye benn picc dafa ñëw tag ci garab bi benn xale di ko piégé Souleymane ni picc mi xale bële yow lay fiir na nga ko moytu mu ne ko Souleymane su ma naawee ci kaw asamaan si ndox bi nekk ci biir suuf man dama koy gis picc bi ni ko man naka la ma xale bi di fiir di ma jàpp mu toog quelques instants mu gis xale bi jàpp picc mi di ko indi Souleymane ni picc mi yow waxoon naa la lii de mu ne ko Souleymane xanaa xamoo ni ndogalu yàlla bu jotee bët dootul gis dara est-ce que bët dootul gis Souleymane jàngewaat foofu comme na ko xorondoom ba jàngale woon waaw comme na ko xorondoom ba jàngale woon parce que am na lu mu déggul ci wax ji dugg leen bala leen a soldat yi Souleymane yee joggi waaye dernière baat bi la déggul te duñ ko tey Souleymane considéré na xorondom bi daf koy accuser benn buur boo xam ne day wër di tooñ ni ko ndax da ngaa dégg ni man damaa nekk buur buy wëñ di tooñ ba tax nga naan dugg leen bala leen a soldaaru Souleymane yi di écraser te duñ ko tey mu ni ko da ngaa déggul li ma wax dama ne te duñu ko tey ah Souleymane ni ko kon baal ma mu soog ni ko non man mënu ma la baal ma mu ni ko luy tax nga baal ma xorondom bi ni ko mën naa laa baal ci condition bii rek waaw mu ni ko lan mu ni ko sa doole ju bari ji mu ni ko waaw mu ni ko ku la tooñit na nga ko baal Souleymane ni ko d'accord mu ni ko sa nguur gu kawe gii mu ni ko waaw mu ni ko del fréquenté baa doole yi Souleymane ni ko d'accord mu ni ko sa alal ju bari ji nga yor mu ni ko waaw mu ni ko dee ci dimbali miskin yi Souleymane ni ko d'accord xorondom bi soog ni ko baal naa la te bu ko lànkoon yàlla mën na ko dégrader moom ci la Souleymane soog a décidé ni yàlla damaa bëgg nga may ma tey ma añal waa adduna bi ñëpp benn bis rek moo xam ne ñëpp laay añal sa mbindeef yëpp yàlla ni ko d'accord amul problème ni ko préparer say lekk ñu toog weer woo xam ne dañuy préparer lekk yoo xam ne mënuñ ko conserver du yàqu ñuy récolter di bay di teg di stocker parce que adduna bi yëpp lépp lu fi nekk rek dafa la war a jox nga lekk ba suur xar yeeg ba yeeg xaj yeeg ñëpp ñu préparer ba pare ñu ñëw ñu nañ seet bayal bu yaatu ñu dem boori géej ñu teg lépp benn jën génnee ci biir géej gi ñëw attaqué lañ fa tegoon lépp lekk ko lépp ba mu jeex tàkk attaqué nit ñi tasaaroo Souleymane dem toog ni yàlla ni ko samay jaam yi ma bind man yàlla maa leen mën a dundal sa alal ak sa nguur li muy rëy mënoo dundal sama jaam yi te nag bis bu nekk ñii ak junni milliards yi moromam ak miraam yu mel ni moom maa ngi leen di dundal man yàlla chaque jour te yow un mois nga préparé ñoom te mënoo leen a dund te kenn kenn rek si génn ñëw dévorer lépp suul attaqué nit ñi tasaaroo donc pour wan ko ni ko man yàlla maay buur bi nga xam ne maa richesse mais professeur foofu dafa ñuy yóbbu ci nit ak pouvoir waay fu jamono jaxasoo léegi nga xamante ne bataille de pouvoir foo dem ci àddina gi gis ko nit ku ñuul du nit ku ñuul sax nit dafa bëgg nguur waaw te nguur ci boppam suñu borom moo koy joxe moo koy xañ ku ne
te nit dafa bëgg nguur ba amu ci sago te nguur day soppi loo ñu ci mun a xam nga lan moo sonal àddina les personnes faibles nit ku doy di ñooy indi fitna àddina nit ku faible mooy indi fitna àdduna nit ku pauvre ku pauvre intellectuellement et spirituellement mooy indi xëccoog ngar-ngar ci àddina mais nit ku mat nit ku regg spirituellement intellectuellement du xëccoo dara du ko jaral dara ay détails yu àddina ak ay nguur ak du ko jaral muy def ay sacrifice yu catastrophique pour intérêt boobu parce que nit ku waye di mooy doyloo àddina nit ku waye di mooy xëccoo nguur mais nit ku regg du xëccoo nguur parce que pour que lan pour combien de temps plusieurs raisons bu njëkk bi xam naa ni àddina bi yàlla bii li fi yàlla namm rek la fiy def allahu akbar loolu lay njëkk a gëm ñaareel bi man mii bu fekkee ni dama fay war a doon buur yàlla dana ko def même su ma doon def di def pexe pour du ma ko nekk di nga ko nekk par force bu yàlla amee programme boobu ci yow waaye bu ko yàlla namul ci yow boo duggoon ci asamaan si dugg ci biir géej gi doo ko nekk maanaam nit ki mat d'abord loolu lay njëkk a xam gëm ko ak certitude du nekk lu moo yu muy wax dafay nekk lu mu gëm di ko dund muy ñaareel bi ñetteel bi mooy que moom ci boppam xam ne ne àddina bi ñetti fan nga fiy def dee jóge fi allahu akbar dara saxul doomu jëw jëm fudul feebar màgget dee point c'est une bataille perdue d'avance àddina c'est une bataille c'est un combat perdu d'avance munoo ko gagner da nga koy perdre parce que doo jëm fudul rek feebar màgget dee par force loo bare xam-xam loo bare alal loo bare nguur feebar màgget dee di nga am loo naqari chaque jour bay boo nga yor 10 000 milliards bay boo nga nekk président monde bi mettitu xool di nga ko am sa doom ni mu mel neexu la sa jabar ni mu mel neexu la sa jëkkër ni mu mel neexu la lii ni nga bëggee mu amee ko amewu ko par force da ngay am ay angoisse da ngay am ay stress da ngay am ay mettitu xool bay boo nga moom àddina bi ça change pas tu peux rien faire mais ci question bi lay ñëw de mais nan la doomu aadama bi mun a xamee ni lii du yàlla nangu ci man parce que yàlla moo ne sabab lu leen ma jox leen waaye xam nga tey kii dem di xëccoo ji réew pour jël réew mi waaw koo xamul ndax dina ko am wala du ko am waaw te si sa biir wax nee nga xëccoo bi jaru ko parce que matadi wala ñàkk doylu rek waaw mooy waral doomu aadama bi di def loolu très bien te il faut nga dem sabablu waaw nan la doomu aadama bi di xamee nag man lii may dem di sabablu jarul ma ci sonn ni parce que xam naa ne yàlla nam mu ko ci man très bien xam nga nit ki am na droit dem réclamer ko firiwul ni loolu da ngaa xëccoo da ngaa toog jàpp ni yow mën ngaa liggéey réew mi gis nga ay buntu yoo xam ne gëm nga ni yow réew mi mën nga ko liggéey te toll nga ci statut boo xam ne mën nga dem laaj ko demal nga laaj ko mais seulement bu tax nga dugg ci yenn yi rek loolu mooy problème bi maanaam xëccoo bi mooy ki nga xam ne nag léegi il fait tout pour atteindre même bu laajee réew mi yàqu sax moom na ko jël rek même bu fekkee ni moom day weddi yàlla na ko jël même bu fekkee ni dafay dugg ci yu bon na ko jël rek kooku nekkatul nit kooku gisatul dara ci boppam kooku c'est une personne pauvre kooku mooy koo xam ne amul dara àddina lay mottali ko yàlla nee na ñi faible rek ñooy doyloo àddina ñooy mottali ko àddina àddina kese moo leen doy gisuñu leneen avant ñuy génn ci question de l'humanité bi di dem ci actualité. question bu humanité boobu noonu dugalal ma ci ndax Iblis. waaw moo tax ma ne avant ñu ciy génn. ma lay posé yow it nga posé. dugalal ma ci ndax Iblis am nay doom. waaw ñëwal vas-y Adama ak Awa Adama ak Eva. non vas-y yow sa turando posé ko ko vas-y. Adama ak Awa ndax gisee nañ ak fan lañ gisee ak naka la ñu gisee ak Iblis aussi ndax am nay doom wax nga ñu ni mu sosoo moom Iblis. très bien Adama yàlla daf ko wàccee Sinindib ci benn montagne bu nekk Inde ci benn vendredi à 17h. heure xadara. Adama. heure xadara juma heure xadaratul juma. à juma à. Takkusaan Takkusaan waaw. la ko wàccee ca Inde. ci benn montagne bu ñuy wax Sinindib. la wàccee Adama. la wàccee Adama. wàccee Hawa Jidda. ci Arabie Saoudite. Arabie Saoudite. fa la waaye wàccee Hawa Jidda la ko wàccee. wàccee Iblis Bagdad. wàccee picc ba fële Jordanie. noonu la leen tase. picc ma waaw picc ma. mooy picc bi wan xawaa garab ga. garab bi nga xam ne moom lañ tere woon ñu dagg ko. waaw Adama xamul woon fu mu nekk xawaa xamul fu mu nekk. Iblis xamul fu mu nekk. mais picc boobu moo ko xam moom ñeneen jàmm la. mais benn picc la rek bu nekkoon biir aljana di fa dund. laa taqraba hazi sajara. waaw garab googa. garab googa picc ko wan. picc bee ko wan. waaw moo leen xam naa ko yóbbu wan leen garab gi xawaa ni ko càppit dagg. xàmp ko sàqami wan na ko te dara jotu ko. mu dikk convaincre Adama te Iblis bi mu ñëwee ci Adama dafa échoué.
dafa ñëw ci aadama ni ko lekkal aadama xalaat ni yàlla nee woon na ko aadama na nga moytu seytaane sa noonu la mu ne ko yow est-ce que doo seytaane disparaître ni xaaral naa dem ci jabar ji ni xawaa garab gi bu ngeen ko lekku yàlla dafa indi génnee loolu am intention te bu ngeen ko lekkee dootu leen mën a génnee moo tax mu bañ ngeen lekk ko man nag doom mag laa te yàgg naa fi de dama la koy baaxee rek waaw xawaa ni ko rek ni ko nañ dem ana garab gi picc bi moo xam na ko ñu ne ko nañ dem ñu jiitlante ñoom ñëpp dem mu dagg garab gi lekk sàqa mi war na dara jot ko mu ne ko fexeel sa jëkkër lekk bu lekkul day génn de moom Iblis fi mu échoué xawaa réussir fa pexe jigéen. ak doole la jaar voilà xawaa ñëw convaincre Adama caressé ko au sens du poil ni ko nax-naxal ko yow tamit vas-y xam nga yow tamit lekk lii dara nekku ci kër mi ngi nii lekk naa ko léegi Adama dafa am benn dilemme bu complexe bu muy nekk instant boobu c'est comme si que dañ ko tàllal manette ak arme waaw. da nga koy nekk ay yàlla dootoo leen fi génn jamais lekkoo ko y a de fortes chances que ngeen génn risque boobu lay nekk léegi nan la war a def te gis na ni awaam yi lekk na te dara jotu ko est-ce que kon nekkul ni c'est normal mu gëm ni su ma ko lekkee du am risque parce que gis na ni awaa gi nii taxaw lekk na ko dara jotu ko mu hésité awaa bousculé ko vas-y mu jël hésité tuuti xamp mais dafa xamp sàqami rek moom ñu dal ci kaw dafa sàqami rek ñu malaaka yi ñëw Jibril ñëw xot ko ñu bës ko mu goqiwaat ko ba léegi war na ko ñu daggate seen yére yi naaw ñu génne leen parce que pourtant moom jotu ko sax te awaa lekk na ko moom dara fekk ko ci est-ce que du scénario bu yàlla teg parce que bu ko deexoon loolu lépp duñ fa am est-ce que du yàlla teg scénario bi c'est-à-dire loolu ci coobare borom bi la parce que bu ko neexoon duñ gis garab ga duñ ko lekk mais dafa bàyyi scénario bi dem dañ lekk ba pare mu génn mais moom moo namoon génne te bi te loolu si xamul sax yàlla dafa leen bu leen ko jege yéen ñaar laa taqrabaa haadihi shajara yéen ñaar ñëpp bu leen ko jege c'est-à-dire interview kon yàlla namoon génne leen sëriñ boobu ngeen dégg yàlla kay boo lépp yàlla daf koy utal jàngale la te njàngale gu mag la yàlla dafa bëgg mu nekkaale njàngale ci ñun li nga ciy jànge bari na ci loolu histoire boobu lu bare moo ci nekk ci njàngal mooy dañu responsabiliser Adama moo tax bi xawaa lekkee dañuy déglu kilifaam ba xam lu muy wax responsable sa doom bu sànnee xeer kër jàmbur baay bi gis ko nga gis ko yow lay déglu ba xam noonu lay réagir boo ne xale bi lu tax nga def li yow jaaral fii nangam danaan ay doo garaawul bàyyi ko xale la mais boo encouragé xale bi mën na dal sa kaw waaw ça c'est vrai moo tax Adama bi ñu ko bu comme moom la ñu responsabilisé xawaa lekk na yàlla xool ko ba xam nu muy réagir boobu bu ne woon xawaa yow pourquoi nga def lii nangam peut-être yàlla bàyyi leen fa mais dafa succombé dafa ànd ak moom ci loolu yàlla kon dégradé ko wàccee leen loolu mooy bi ci njëkk ñaareel bi mooy Adama yàlla nee na ko moytul seytaane waaye néew ko bàyyil xel sa jabar néew ko moytul jigéen jàngaluñ ko te Adama amul histoire bu muy jànge dara yow am nga lu bëri looy jàngatee sëñ Tuubaa de ba mu defee nii Alaaji Malik de ba mu jaaree fee Seydina Limaamu de ba mu defee nii kon yow am nga loo mën a jàngate ba tax nga ne kon nii laay comporté woo nii laay mel mais Adama amul histoire bu muy jàng mooy première nit ba mu ci taxaw amul benn histoire bu mën a jàngate ni diw de ba mu defee nii yii naa moytu lii parce que diw ba mu ko defee kon jarul nga yedd Adama c'est normal mu def noonu léegi nag mu am risque boobu en même temps risque xawaa nag moom kenn newu ko moytul seytaane moom it da nga fàttali ne awaa kenn waxu ko Adama lañ ko waxoon kon peut-être Adama xawaa mën na bañ a xam dëgg-dëgg seytaane ni mu dangereux donc loolu moom moo tax Adama loolu dal ko mu hésité ba si yàgg mu lekk ñu génne ko Adama daal daa topp mbëggeelam ba lekk ca mbir ma waaw mbëggeel googu fan la nekk ci doomu Adama waaw ci diggante góor ak jigéen ma eggale lii ba pare waaw léegi mu wàccee ko Inde wàccee kële Jidda Adama toog na 100 ans soo ko gis xaw namoon na ko téeméeri at la nekk Inde moom cundum amul benn nit ci àddina bi bu existé bu dul moom mu jaaxle day toog di jooy rek premier jour yi day jooy guddeeg bëccëg day jooy di jooy parce que mettitu xol bi mu am mooy nan laa mën a defee erreur bi ba lii di ma dal fa la nit amee 90% de stress ci say gènes stress bi nit ñi di stressé 90% yi c'est génétique 10% mooy cause yi rationnelles yi keroog lañ tàmbalee stressé stress boobu moo ñu topp parce que Adama dafa stressé stress yu profond xam nga ku ñu génnee aljanna sëñ bi boo deful ndànk da ngay xaru waaw mais stress yi mu dund dafa dem ba parce que dafay inscrire ci say gènes léegi nag génétiquement ci la nit nekkee koo xam day am stress day angoisse sans aucune raison parce que nit ñi dañuy toog nii rek stressé boo ko laajee pourquoi nga stressé mun la wax lan la
mi ngi añ mi ngi reer mi ngi fanaan ci néeg kenn yóbbu ko police mais pourtant il est angoissé. il est stressé. parce que c'est génétique. c'est prouvé scientifiquement que ni 90% ci suñu stress c'est génétique. ci aadama lañ ko jëlee. mu stress yu méttee mais li ce qui est incroyable mu dafay toog munul lekk munul def dara te li gën a métti li ko gën a méttiwaat encore mooy fu mu taxaw rek rab yi daw fa la rab di doxee fu mu gis nit rek daw. daw leen aadamaa ko tooñkatu boroomam loolu la rab yi di wax. mu nekkaat gàcce ci moom fu mu ni tëll rek rab yi tasaaroo daw leen aadamaa ko tooñkatu boroom bi daw leen rab yi tasaaroo. waaw Jibril ñëw fekk ko fa yërëm ko ñëw di ko wéttali. ni ko aadama ni ko man daal sama biir bi dafa mel ni dafa tafu ci sama ginnaaw gi. Jibril ni ko hé da ngaa xiif mu ni ko luy xiif musta xam xiif aljana doo xiif. mu ni ko garaawul xaaral ma ñëw dem ni yàlla aadama dafa xiif. yàlla ni ko na bay foofu mu nekk ku fa bëgg a dund da ngay bay. jox ko blé mu ñëw ji ko mu sax. mu góob ko. Jibril jàngal ko ni mu koy defaree mu defar ko mburu lekk ko. moo tax mburu la ñu njëkk a lekk ci kaw suuf. macha allah. moo tax àddina bi yëpp bu ñu xëyee foog ñu lekk. waaw mburu waaw. gën te neex mais loo ndékki ci boo ci boolewul mburu sa ndékki li neexul. li tax buñ gërëwee gi bitti. waaw dañoo bëgg mburu. bu xëy suba force boo lekkul mburu ndékki woo. kenn upp ko bayre mburu. comment. ma ne kenn upp ko bayre. déedéet. surtout nag séeréer si déedéet ñaa ngeen yëg njaay yi moom bëgg nañu. ak alpulaar yeeg joolaay duñ ci doyal. Adama. lekk mburu bi. li mu lekk nag ba suur. ni ko damaa mar yàlla ni ko na gas. mu gas a gas ba mu tolloog óomam mu gis ndox parce que Adama 30 mètres la doon mesuré. bi mu tolloog óomam la gis ndox. mu naan ba biir bi fees. waaw mu toog li mu lekk nekk ci biir bi rek sonal ko. di guuj ak moom. mu ni Jibril. ataaya baa nga. man daal li ma lekk. dafa nekk ci sama biir bi di ma sonal. waaw Jibril ni ko d'accord waxu ko dara dem ni yàlla Adama amul fu muy génnee ñam bu rees. ak ndox bu rees. parce que nitu aljana du ko am. aljana amul ay toilette yooyu yëpp amu fa. amul toilette. amul ay toilette. kon aljana neex na de. waaw neex na de. macha allah. doo tuur ndox doo tuur dugub. est-ce que. li ngay lekk day da ngay lekk. sa poor yi lay génnaat comme ay nekk ay parfum yu neex. oh d'accord. mu daal di mu yàlla génneel ko nag bënnal ko nag fu muy génnee ñam bu rees. ak ndox bu rees. mu soog commencé nag di génne yooyu. mu ne Jibril man daal lii avant ma koy lekk coono bi ma ci daj ndox mi avant ma koy naan coono bi ma ci daj te bi ma ko lekkee ba pare tamit coono waat la ci man. mu ne ko nag sa sët yi ñëw bala ñoo lekkati daj loolu. Adama jooy na ci loolu 40 ans. wala ñoo lekkati. daj loolu daj lu ni mel. maanaam du ñu lekk gratuitement dañuy bay wala ñu liggéey wala nga gor. àdduna lépp soo ko mën a coono la. lekk. mais aljana da ngay lekk gratuitement doo ko bay. dëgg la. doo yor ay tool. doo roose. moom doo Adama def dara lu ñu daal moo ñu ko yóbbu. waaw. wala moom Iblis kay. 100 ans après mu dem fële bi mu ginnaaw bi ko yàlla baalee mu dem mu ne yàlla ni ko demal nga aji màkka Adama. yàlla ni ko Adama demal nga aji màkka. mu ne ko fuy màkka yàlla yebal benn malaaka mu yóbbu ko Adama dox topp ci ginnaaw malaaka bi jiitu ko di dox. mais boobu màkk amagul moom. màkka am na. waaw ci dëkk bu ñu sanc. déet nit kay amagul. waaw waaye màkka dëkk bi ba nga fa. place baa nga fa. ni ko boo demee nga tawaaf kaaba gi kaaba gaa nga fa. Kaaba gi amoon na booba. waaw. kaaba gi moo fi jiitu nit. booba dañ ko tabaxagul. déedéet du kaaba waaye ma nga tabax. fa. du tabax. la tax ñu naan Kaaba ga. waaw ma nga fa. kaaba tabax ci boppam ma nga fa mais du tabax. macha allah. kaaba or moo fa nekkoon. lan or xoor. booba kaaba gi comme ni mu toll. noonu la toll mais or massif la. yàlla moo ko génnee ci biir suuf si mu nekk fa pendant des millions d'années moom la malaaka yi doon tawaaf fii ci kaw suuf malaaka yi yàlla wax ne leen atajalu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dimaa wa nahnu nusabbihu ko malaaka yooyu fi nekkoon ñu ko alors que ñun ñoo ngi fii di la sàbbaal ñun ñoo ngi fii yaa ngi dégg wax ñi di la sàbbaal di la sellal boobu ñoom ñoo nekkoon ci kaw suuf si di tawaaf kaaba googu en or boobu yàlla ne non dama leen fiy jële kooku laay indi kaaba or googu nag moo fi nekk ba jamono tuufaanu Nuux yàlla soo ko dindi mu ne Adama demal nga aji Adama dem aj nag bi mu ñëwee ba Arafat fa la seen Hawa Arafat. waaw fa la ko séenee mu de loin muy xool naan waaw léegi moom lu mu doon léegi daa mel ni nit la muy wax loolu ci xelam loolu di ñëw muy ñëw mu koy xool bi sax mu ni mais lii nit la comme man
ba si yàgg mu approche ba si yàgg mu gis ni xawaa la mu ni yee kii xawaa la rek xawaa daw mu daw ñoom ñaar ñu tase Arafat moo tax mu tudd Arafa. mooy xàmmante ba. léegi taxal foofu. ndax foofu lañ may wax xamante foofu ne ma. bi ñu gisante. bi mu ko gisee. waaw ba ne kii moom la. waaw ñu ne awa. waaw. dafa fénatal. ñu ne looloo indi. jigéen bëri sax. waaw loolu réalité la. wala lan la. waaw loolu dinañ ko nettali wax nañ ko si. nii bi mu ko gisee booba xawaa. ci wetu dex gi la nekk ci wetu géej gi la nekk. bu xiifee day dugg ci géej gi jàpp benn jën. teg ko ci xeer yi. ba mu xaw a lakk tàngaayu jàpp ba mu mel lu ñor. mu lekk ko bu paree ci loolu day wër aadama rek du toppal. ok aadama nag de temps en temps lay wër awa. maanaam awa moo ëpp li muy wër aadama. moo ëppoon cofeel waaw. que aadama li muy wër jigéen xawa moo mel noonu jigéen moo gën a ëpp voilà. waaw mais professeur Sànq da nga ne Adama maanaam toog na presque 100 ans di jooy li nga xamante ni gisul woon awa mais ca wet ga awa tamit waxoo ñu naka moom la ko doon dundee moom it ca wet ga parce que booy seet tout le temps jigéen dañuy gis moom mooy ëpp yërmaan moom mooy ëpp mbëggeel si ki nga xamante moom mooy boppam effectivement moo tax awa moo tax moom moo ëpp li mu doon wër aadama que li ko aadama doon wër. moo gën a soxla gis aadama que aadama li mu soxlaa gis awa. mais seulement peut-être xëy na moo ko gën a mën a nëbb. waaw ko góor loolu mooy différence bi. moo tax bi ñu tasee ñoom ñaar aadama ni ko yow wër naa la ba sonn awa ni ko ah bon man de maa ngi woon fii. xaw a sagu tuuti di sago. waaw ni ko ah bon man de maa ngi woon loolu fii. suñu mënin la loolu seen mënin la mëninu jigéen. wallaay ndeysaan ñu mu daal di pare foofu. ànd ñoom ñaar ñibbi si Inde. ok dëkk fa nag ñu commencé nag mu am ay doom. ñu dëkk fa ñoom ñaar 950 ans. loolu la ñu xamante ne seen caat moomu di Siisa. moo jur Anos. mooy maamu Seydina Muhammad. moo jur Anos jur ku ñuy wax Xaynaan jur ku ñuy wax Maxlaayil jur ku ñuy wax Bard moo jur Idris jur Mutsaxlax jur Laamik jur yonent yàlla Noox 2000 ans la. Noox jur Cham Ham Yaafas. ak Aswata Saarata Bax Yoorta mooy ñett ñu góor ñett ñu jigéen. ak benn soxnaam bu njëkk bi. ñuy wax Waaxidatu wala Rahmatu. Cham Ham ak Yaafas Aswata Saarata ak Bax Yoorata ñu may ko beneen soxna mu am ak moom ñaari doomi góor muy Baloos ak Kanaan. Kanaan waaw mooy bi ngay dégg. waay doomam boobu Kanaan. léegi nag xawma ba xam dëkk bi moo njëkk a tudd Kanaan. wala doom ji wala dex gi moo njëkk a tudd Kanaan wala doom ji moo njëkk a tudd Kanaan parce que dex gi foofu. Kanaan la tudd dëkk ba Kanaan la tudd. doomu Noox Kanaan la tudd xawma la ku ci mag. ku ci maanaam ku ci tuddee morom ji daal. est-ce que du doom jaasan ci dëkk ba rek. ah fa la juddoo kay sañu ko fa la ko fekk. ca boobu. Kanaan parce que Noox Kanaan la dëkkoon. Kanaan la dëkkoon Irak la dëkkoon Irak. Kanaan mais di dem Koofa ak Kanaan diggante Koofa ak Kanaan. foofu la doon nekk. kon kay Kanaan moo njëkk a taxaw. dex ba ñëw topp ci ñu tuddee ko Kanaan moom mu doog a judd tudd Kanaan. possible loolu moo gën a possible. loolu logique. loolu moo gën a logique. mais professeur bi tey sànq pose na la question bu am solo muy mbëggeel am naa moom loolu da koo ñor. waaw mbëggeel fan lay nekk ci nit ndax ñu bëri dañ naan illusion la. ñii gëm nañ ni luy nekk ci doomu aadama la mais am na ñoo xamante ni gëmuñ ni lu am la dañoo jàpp ni ñoo ko def suñu xel di ko dund ak ñi ngi ko sekkal. mbëggeel ñaari dimension la wala plusieurs dimensions si tu veux bien mais ñaar moo ci gën a clair bëgg au vrai sens du terme. bëgg dëggantaan bëgg pur et dur bari na lu ñuy tuddee mbëggeel du mbëggeel xamuñu luy mbëggeel dañ koy tuddee rek parce que lu ñu gis dañ naan bëgg. damaa bëgg ceeb damaa bëgg sama jabar damaa bëgg sama baay damaa bëgg sama doom est-ce que bëgg yooyu ñoo yem. est-ce que ni nga bëggee sa yaay ak ni nga bëggee sa jabar benn la. c'est différent. ni nga bëggee sa doom ak ni nga bëggee sa jabar benn la. bokkul ñaar ñëpp da nga leen bëgg nga wax de. kon li nga war a bëgg ci sa doom moom nga war a bëgg ci sa wayjur moom nga war a bëgg ci sa jabar mais bokkuñu. kon donc y a une différence. ci bëgg yi. là ñun on demande mbëggeel l'amour mbëggeel cofeel. mbëggeel l'amour. waaw pas l'amour filial. waaw maanaam amour bi ngay porter envers. ta femme. Ton papa ou bien ta maman. Voilà. Ta famille quoi. Mais on parle de l'amour ta femme. waaw mbëggeel nobante. on parle de ça. je t'aime tu m'aimes. voilà. loolu fan lay parce que dañuy dégg ñu naan mbëggeel ci xol lay ne. mais c'est pourquoi may poser cette question là. non xol dafa mel ni lampe bii rek mooy manifester existence courant bi électricité bi. mais du lampe bi moom mooy courant bi. mais courant bi nag mooy bëgg ci courant bi la nekk. comprendre nga. dëgg naa la. lépp ci courant bi la nekk mais lampe bi nag fa lay manifester woo. mën na tàkk vert mën na leer bu baax mën na woyof. mën na ful mën na voyez donc ci ruux la nekk.
sentiment yi nit am ce n'est pas quelque chose de biologique ce n'est pas des réactions chimiques mais ci nekk ci sa âme la ay sentiments xam ne yàlla moo ñu ko mooñaale muy bëgg yërëm triste mer ainsi de suite sentiments yooyu doomu aadama di am bëgg au vrai sens du terme muy mahabba loolu yàlla santaanewu ko nit di ko defal nit waroo bëgg sa jabar waroo bëgg sa doom waroo bëgg sa baay waroo bëgg sa yaay kan la war a ndax lan bëgg boobu ku ko yeeyoo yàlla allahu est-ce akbar que yàlla rek la nit war a bëgg au vrai sens du terme nag laay wax ma li ngeen di tuddee bëgg yéen non comprendre naa waaw. waaye bëgg boobu yàlla rek la ko nit war a defal bu nit dof loo nag ba def ko nit ku dul yàlla wala mbir mu dul yàlla day nekk jaamu loolu est-ce que dégg nga ma kon ñun li ñuy def apporter ko envers suñuy soxna lan la. waaw kay loolu mbëggeelu nafs la jabar ak alal ñoo bokk fi ñu leen di bëggee bëggeelu bakkan doom ak way jur ñoo bokk fi ñu leen di bëggee res lañ leen di bëggee bëggeelu yërmande yàlla nag la ñuy jox dëgg-dëgg ma bëggeel wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma wallahi ñaar yooyu la yàlla souligné tudd fa bëgg man yàlla maa bind ci yéen góor ñi pour yéen ay soxna pour que ñu nekk leen ci apporter sakina nekk seen daluwaay mu ne moo tax ma def ci seen diggante yéen ñaar cofeel ak yërmande cofeel la wax waxul bëggeel cofeel ak yërmande c'est beaucoup plus important maanaam tey ji bu ñaari nit ñëwoon yow ngay jigéen wala ngay góor nga bëgganteeg ñaar kii da laa bëgg kii da laa sopp yërëm la demal ci ki la sopp yërëm la bul dem ci ki la bëgg ci lu wér sax day ànd ak yow ngeen sànku lu ma mais boo bàyyi demee ci ki la sopp yërëm la moo lay dimbali moo lay équilibré te looy gën a ñaaw di gën a màggit mu lay gën a yërëm moom da lay gën a bëgg parce que ki la yërëm bu sa bët pattee da lay gën a yërëm bu sa tànk daggee da lay loo gën a mën a mel yërëm da lay yërëm mais ki la bëgg peut-être ndax ni nga mel bu yooyu changé boo deful ndànk mbëggeel nga wàññi dëgg la waaw loolu di dëgg la moom. mais est-ce que des fois du góor ñi dañuy jaawale mbëggeel xemmeem ak gis nit rek xaw a baarde noonu ak waaw nobe ak xam